assalamu alaykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax ñu ngi leen di nuyu di leen siar ñun la seen mbokk male fofana ñoo ñewat and ak jonne tv ci jotaay wi nga xamne mo do jotaay waxtaan nga xamne dañ ci nek rek di ci waxtane lepp lo xamne dafa aju ci kaddu ak ci jokalante ndax ci kenn umpelewul ni safara si tal agn bi safara si togg agn bi moy safara si tal keur bi kon kaddu lu am solo la bu ko defé jamono ji ñu nek ci luñu wowe taxaw setlu xam nga ñun dañ doon waxtane sax yi nga xamne ñoo ngank ak kaddu ak jokalante donc waxtane ñu dem ba ci biir dal di gis ne lañ doon waxtane de amna yo xamne lo xamne mi ngi xew ci penc mi te mën nako firndel ñu ne ndegam dara sokoy wax bo demé ba gis ay firnde ak misal yaatu na nga taxaw ne lañ doon wax de li mën nako misal waye misal dafa doon lo xamne dafa doy war lool ndax suñu borom amna ñaari yoon ci alquran suñu borom di ci ñew nan ñu misal de nit ki bu xalam sété misal gi mën ko gindi ba yef yi leer nañ ci bopam waye bu xalam salté misal bobu mën nako réral mu jaar ca ba sam watax misal dafa bax waye misal itam dafa day am ay mën na am yu muy jur lolo taxone bu ñëk dañ doon yaatal lool yaatal geew gi ñëpp xam li ñuy wax ñëpp mën ko dégg waye dañu dem ba jamono jo xamne dafa tollu fo xamne wax ci faw mu gëna leer bañu xam ku ne fan nga fété amna ben waajo xamne bu yagul daf ma bind nema yo de dam ma neexon ndaxte da nga don waxe bu ñëk dafa muccion ay waye legi nak li yalla xam doyna manako jërëjëf jërëjëf ndaxte dañu toll fo xamne taxaway faw mu soppé ko ndaxte bu fekkante ne yalla dafa def ñu bolé la ci ñi nga xamne nenañu yalla may da len xam buñ la ci bolé bu amé ñu lay déglu wala bok nga am lo xamne jang ko ko ba ñew mam cheikh ante job daf ñu jangal ne bo ñewé ñewal jëfëndiko ko ci penc mi bo ñewé ñewal bok ko ak sa sob askan bo ñewé ñewal bok ko ak say mbokk lool lay tax mu am jëriñ mam cheikh ante job nonu la def lool lañu jangal ba fi déké nak dañ ko don ngagne lu nekk wax nañ ko waye bam fi joggé bañ xolé namu doxalé won ñepp nenañ and nañ ci né nam dafa nonu la waye sax bu du ñeem sax ci mam cheikh ante job alquran lool la wax yunus bi sallallahu alayhi wa sallam lool la wax ndax té néna ci hadith boy dund ci sa dund diiné ndax té mom dund ak diiné da ko bolé boy dund ci diiné bu féké né da nga jël juroom ben fukki at nga dugg xëlwa yow kessé di dund sa diiné néna juroom ben fukki at yoyu mi ngi mengo ak nga dund ko ben at ci penc bi manam bo dundé ben at ci penc bi ñepp di gis ni ngay dundé mi ngi mengo ak ben at ci penc bi mi ngi mengo ak juroom ben fukki at ci sa bok kon loolu la alcorane wax kon borom xam xam yi ñu leen di gëna ñaax yeen ñi nekk borom xam xam ñi ngi leen di gëna ñaax sen taxaway na gëna wër amna ñu bari ñuy gën di wax waye na ñepp gën wax jamono ji day am ben téré bo xamné ma koy jang ma koy nafar muy téré bi nga xamné Seigne Khadim Ndiaye nek fi ci Montréal moko bind moko Khatim dafa dajalé wax yi nga xamné Cheikh Mam Cheikh Amadou Diop ta ko don wax yépp mu dajalé ko bolé ko ci ben say ñu andil ñu nga xamné man dama nan bu fekkonté né nit dafa bëggona xam Cheikh Anta Diop Mam Cheikh Anta Diop bala nga tambalé di yër ay téré yim bind bi boko ñëkke dina bax ndaxte bi boko ñëkke dalay jox ap laytay bo xamné ap laytay bo xamné yenen yi lu ci andi rek bo ñëwé di nga xam fan koy tek muy dam solo bëgg nañ ci ñëw ci téré bobu bëgg nañ ci ñëw xamna dinañ wo Seigne Khadim ñaan ko ci ndigal bu ngi amé dinañ ci ñëw waxtaan ci ndaxte kat li ne ci téré bi daf ñuy wonné ñun 1976 ba légui demuñu fenn fiñu nekkon lañ nekk doxuñu dañuy windelu téré bi nak ma ci ne noppé guma ci waye lima jota gis
bu don mam cheikh ahmed diop lam waxone demb dañ ko andi tay ji bindu ko da nga nan tay ji la gëna wër ndaxte le seigneur defone mam cheikh ahmed diop xex yam ko don xex boy xol ñi fi nek non lañ xexé ousmane sonko tek tek la fa nekkon ñi fi nek non lañ ko xexé lañ ko don xexé lolo fi nek ba légui jaar jaar yépp lolo boy xol passé niñ koy xexé ni ba eden day di parti mam cheikh ante diop ba ko don sos non lañ ko don xexé dala soppé ko kon 1976 bobu lañ tollon ak légui dañu mengo kon té histoire nak daf di jangalé kat bu mak bu défé dara boko lajé dina ko andi wat la xewon ca gannaaw té ji nga xamné su mam cheikh ante diop don dund ak mi dina am témédé ak yalla dañu ko andi lat tégalat ñuko ju xol naka lañuy doxé nan lañuy def ba soppé téré bi dina ci ñëwaat naka lañu mëna def ba soppé ku naka lañu mëna def ba soppi réew mi Serigne Touba yalla nako yalla yok leer dafa né ci ay waxam bu len defar dëkk bi bu mu len soxal ba ngeen faté ñu dëkk bi taxte bu ngeen defalé dëkk bi té ñu dëkk bi defaru wuñu lu ngeen defar ñëkul dëkk dinañ ko yaq mam cheikh al maktoum waxnu lu mel non neena yow kessé rek sa bop doyna ci defar waxuma la kenen faaw nit ki defaru ba paré ngir mëna defaré ay lox yu tilim mënu sétal dara légui nak naka lan mëna def ngir defaru li nga xamné bëgg nañ ko té mu melné yalla nopi na ci joxñu ko buñu seug ci defar be xulo be xex bi ba faté defarat suñu bok buñ ko defaraté même buñ ko joxé yit dara du soti buñ ko buñu defal suñu bok bu yefi ñëwé itam dara du soti ndax té la fi nek mo fi nekkat ba légui comme naka lañ mëna defaro ci suñu gis ñett yi moy di jëfëndiko xel xam ak xër ñetti at ak ni ñukoy wax xeyna bas dina ñew dinañ ci bind téré da dal di koy tek mu nekk suñu wall so xamné ah ku mu soxal mu amal na ñëri ñett yoyu xam xel ak xër xam moy lan ñun dañuy sant yalla ba ëlëk suñu doom buñu xolé seen bay bam jo tolé lan mo nekkon taxawayam xolam dadi feex mu sigi xol ñep né dé mom dé lamu mënon yépp def nako ci té kat jang nak di ak jangalé bo amé sa dom bu ko jangal dara nga jistu ko ci li ngoy jangal mo gël bokay boko nan topatal alcorane bi té yow dula gis nga jël alcorane bi ay wax yaqula bu ko yalla baxewul duko laal faaw nga ñëkiko kon ñu né alhamdullilah dañuy sant suñu borom ba nga xamné may nañu ba yefi joggé yefi ba mu joggé ñu daal di jël astuma tek ko ci ndoddu président Ousmane Sonko né ko yow ya def li daal di ko koy jiñ ñi ngi sant yalla bam ñu mayé ñu dem wuti xam nga daf Seigne Fallu daf né suma jumu daf né top ci rir li top ci rir wi xam li xew moko gën am na ñoo xamne bu dara ñëwé rek bu dara ne teul rek ñu la damna dara bu ñëwé dañuy tok rek naan xalaat na wala ñorsuna wala fogna ñi ngi sant borom bi bam ñu mayé ba jamono xewé dañoo dem gëstu ci lañ ci amu ak ñaca doon wax ak firnde ya fa nekkon ñu gëstu ko togo ñu naan ñortuna wala xalaatna
bañ am li ci xew lañ ci jottona am ci jamono joj ñu gis ne li la kon dañu dem wuti xam xam kon lolu ñing ci santé suñu borom lolu moy bu jëk bi cyant ñaarel bi moy bañu amé xam xam bobu xam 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 bam bobu dan tax ko wona sakkan ndax té lo xamné da doon sok di xew ñu da koy gis muy xam xam ñu daldi jëfëndiko suñu xel ba xamné lu tuuti li nga xamné jot nañ ci am firnde ñu daldi ci sukkandiko ngir njott ngir jëli li nga xamné dafa neub lolu xel la xel mo lay may nga am nga gis lo xamné dafa feñ ngay taxlan nga mën ci jëli lo xamné feñul képp ku amul xel képp ku jëfëndiko wul sa xel sepp nité dafa dess képp ku jëfëndiko wul sa xel sa nit dafa dess taxte nit bu amul won xel kenn du am diiné nit bu amul won xel julit du am chrétien du am yahoud du am ak ñeugam lene nit bu ne luma gisul rek duma ko gëm lolu mom boko bu la dalé rek jappal né sa nit dafa dess jappal né sa nit dafa dess ludul ngay djublan ludul ngay nafeq yalla nañ ci yalla musal taxte bo demé ci alcorane yalla ngi dal ñi don andak musa alayhi salam xam nga musa ak yahu ak ñim andalon firawna daf len jappone di len def yu bon di len def yu ñaaw yalla daldi jël musa tek ko fofu jël ay aya ay mandarga tek ko ci digëntem ak musa ba musa daldi dan firawna am ay mandarga yo xamne ñing koy wowe ci alcorane bu ngeen deme suratul naziat yalla di koy wowe al ayat al kubra non ayatul kubra moy sama firnde yu reey ba la yalla tek ba dan firawna ayatul kubra nak boko xol moy mandarga yoy xamne yalla da ko don def manam ay ngelaw yu metti yek mbod yek mbot yi ba xar geejgi yoy yep ci la bokkon yoy ay ayat al kubra lañ koy wowe waye al ayat al akbar ay bi gën reuy modi alquran waye alquran yalla neena borom xel li lay waxal gaay neena alquran xajul ci bop gol waaw kon alcorane moy bi gëna reuy waye ci batine waye ci sahir yi gëna fess moy ba Musa alayhi salam do xex ak Firawna la yalla doxal sen digënté waye ba yalla doxalé lolu ba yi anon ak mom ñu daldi sowé Firawna labna ñom sowé dañu nek nañ légui ci benen barap nek ci sen donkar sigi dañ ñe Musa té kat ñom ñoo gis li yalla def yépp gis nañ ko xar geej ñu jaar ci ñew ne Musa tank sa yalla di ñewul taxaw ñukoy gis hatta nara lahu jahra ñukoy xol ak suñu beut yi duñ ko gëm ko xamne koku mi ngi tapale koku mi ngi ci nifaq waaw kon nit budé ku djubla warna mëna wuti xam xam ñew tek wara dem jëli xélam ñew ségg ko ba bu amé limu gisul mu mën ko njort ci sababu limu gis kon ñi ngi sant yalla bam ñu mayé ba ñu am ay firnde yu ñu tek bu di xam xam ñu daldi ci am ñu ci ségg daldi gëm lu ñu gisul waaw yalla nga tag ñooñu nga xamne dañuy gëm yalla bil ghaib te gisunu ñettal bi nga xamne taxna ñu wara sant yalla modi ne daf ñu may ñu am xol bu yaatu daf ñu may ñu am xol bu yaatu manam daf ñu may yeg yu baax daf ñu may yeg yu baax xam nga yeg manam peustef ne ko suñu mbokk tuba yi di waxe peustef dafa nek lu am solo waye peustef bu andul ak xam xam peustef bu andul ak xel lu yaq ci deug bi moko yaq nañu and ak suñu xel ñu and ak suñu xel lu ko moy li ñu bëgg yépp ne dañ koy soti ci soppi ci réew mi ëlëk duñ ko mëna def ndaxte xam xam neeku fi xel neeku lu mu metti na nit ci and ak xelam ndaxte kat wolof ñay neena bu kenn mer ndax ku mer noppi mus
kon ñu ñaan ñu sant yalla bam ñu mayé yeg bu yaatu lan la bëgg wax ci yeg bu yaatu xam nga Musa alayhi salam dañ ci delu wat ndax té mom amna taway wu reey ci alquran bako yalla ne ko dama lay yoni ci firawna daf ne ko rabbi sama borom sarax li yaatal ma sadri sama den bu yaatu gaay ya ngi nan dilaté la patrie den bu yaatu dañ koy sant bam ñu mayé bañu jëlé bama gissé Ousmane Sonko président Ousmane Sonko xol ay jaar jaaram ci penc bi xol liko yalla may ma am xol bu yaatu ma nangone li ki yalla mako ko may boko nango rek ngay day am jam taxta yalla ki bopam mom mo ne fa'alun lima yurid damay def lima neex serigne cheikh neena suñu bañon ñu ne ko da nga ñak teggine dañ nan yalla monema tay dalik fatullah baxu yalla la yutti ma yasha ko neex la koy jox nga gis ne da ko jox nga nang ko boko nango rek sa xol da fay feex xam nga amna ab surat bu ñu jang surat bobu ñukay wowe surat al falaq surat al falaq dafa niru lol ak surat al kafirun manam dafa niro ci ay ci runku yi ci nek nga xamne neexu ñoo mokal surat al falaq ku koy jang da ngay dem ba gis ne ci fu muy jexé dafa am ñaari baat yu niro ñenti baat ghasiqin idha waqab hasidin idha hasad ayu dafa niro bu la yalla jappale wul rek dang ko jaxas hasidin idha hasad surat sos ñu xamne ñi ngoy jang xeyna ku ne ñetti fan du wessu yo xamne do ko jang wala sax bes bu nek nga jang ko yalla ngi nan ñan len muslu wala ñan len muslay ci ki nga xamne dafa iñaan ñu ne ko ndax fofu la yam mu ne ci nga xamne dafa iñaan ba pare di jëfëndiko wala di sakki pexé ngir jëfëndiko ci ñaanam bo iñane kenn bo juk ba ko fexel yalla neena mus len ci ko ndaxte setan la andal te lu ne meun na yak lu beuri kon nak ñu ci meun ci deg ne kon yalla neena nit bo iñane sa morom wala nga iñane kenn te kiñan gogu nga tenc ko ci sa xol te kiñan gogu amo noko jefe te kiñan gogu bëgg nga ko jëfé wayé mënu lo jot ci koku ba jëfé sa kiñan gogu yalla néna sa xol yow ci sa bop lay lék yow mi iñan yow sa xol lay lék dafa am sama ben way waji sax mo wo woma ñi waxtaan ah woma commencé joy mané ko wa mbar jam la no xew mu ne ma man dé dama am ben way bo xamné ñun ñaar ño andon mané ko wa mune ma ñoo doon jang fi ci université bi nako wa mune ma ñun ñaar ño amado suñu lidias mune ko wa mune ma bañ doon bind suñu keuyit yi ñu joxe ngir am liggey ñun ñaar ñoko bind no ku ne bind sa boss jox sa morom mu xolal la ne la jubanti li ba mu bax ñu daldi dem di joxe ngir am liggey mune ko wa mune ma daf ma wo legi tay ci suba ci fajar dama wo andak mbekté mu reyné ma ah man dé amna liggéey do la mo wax mané ko ah waaw lolou dé baxna mune mo sama xel daf ci bég lol ci limu am liggéey mané ko waaw lolou dé mom wulou dém mané so dég mune ma wayé sama xol daf ci bon mané ko ah li dé la wax mune ma nak man lima nakari moy sama xol li sama xol bon ci mom limu am suma sañon sama xol daf ci neex mune man lolo ma nakari ba may joy ma xamne man baxu mané ko ah lolo nak lu am solo la ndaxte fofu mi ngi wax nan nit day man na gis dara beggon ko nangou waye xolam day beñ motax ñu ñaan yalla ñaan gogu ñu nan ya muqallibal qulub ya yow mi nga xamne yaay wol ba ci xol yi fabit qalbi jeul sama xol nga seus ko rek fabit qalbi ala dinik jeul sama xol bi wolbeutiko di wara ndiko nga fexé ba lumu wolbeutiko bumu moy mok denga ce diné gi
sa qibla gi bu ko may mako lolou yombu bu lako yalla maye da koy sante dafa am benn bëss ma don waxtaan ak kenn ci mbiru président Ousmane Sonko muy andi ay lay bu mu andi rek wax ko rek ma teggi lu mu andi ma teggi xam lu mujjé munema waye mom mo demone ci salon de massage bi ma xamni ki njub taxako djok nit buy def len degam da am xel man rafet man na ñaaw waye degam da fa am xel da fay jëm rek wutab lay lepp lu mu gëm day koy wutal ap lay ngir xelam man ko nang nit boy bo nek ci dara bu fekkete ne jaadu wu jappal ne li ma nek jaadu wu xam bi nga xam nangu bi nga xam ne nangu wi nga xam ne nangu nga ne jaadu wul moy tax ba sa xel mu ne ci sa xel ba sa xel di ci liggey ba nga xey beus rek mu daldi dej waye bo nekké ci dara di wutub lay ngir man ko lay tayé li ngay xalat do ci massa jugé da nga nan li may def de xamna du yoon nangu bi nga nangone du yoon lolou moy sarti pi jëk ci sartu tu boko defé sa xel sa xol li ci xalat ba ngay xey beus ci nimbalu yalla mu daal di jax tak waye bu fekkete da nga am dara nga japp ko diko doxal di wut ay lay ngir wone ne lolou meun na nek do ci meusa genn nit bom tuba mi ngi koy wax neena bo beugé ray sa xej dang koy tuma ne dafa ram boko tuma le ne dafa ram rek di nga am tuma gis me tuma ji mu bax ak mu bon sa yo neeku ci yo dal budal ak tuma ngir man ti jaar ba am li ngay am lolou mom yalla nañ ci yalla musal ba taxna ñuy wax alhamdullilah bam ñu maye ba ñu gisé li suñu borom may ki di El Malik Ndiaye barki demb la ñew ma sha Allah yalla may ko lu bari nga yalla may la xol bu yaatu ba nga nangu ne li yalla ko may ndaxte baña gambay mo ne sul ker du ko téré feñ ne yalla lu mu def nonu la jam bu ko xam na ko di wax yalla alhamdullilah bam ñu mayé bu ñu gisé ngañ demb touré barki yon la feul barki demb la feul ñu gis ko bayri biko yalla may bo xolé sax attekat biko don deglu ci waxam da ngay deg ne ci ay xolam dafa tang ci li ki am dañ ko nangu ñu ma wax alhamdullilah ba nga xamné ki nga xamné modi Moussa Bala Fofana di sama rak man namp jox sama rak bu jigen namp jox ko mu don top sama ginaaw ba yalla may ko mu am li mu am bu sama damay sante yalla sama xol may ma man nangune ki li mu am yalla ko may lol alhamdullilah lay wax dañ nan alhamdullilah ci ku melni Amadou Babou Pasté moy ko xamne barki demb la feul xam nga dañ nan yeg bu yegge rek xel day wañe Amadou Ba moy ko xamne meun na wax ak yow ak xadar te kat limuy wax daf xel mu leer nañ lay don da fay leer boko deglo da fay leer nañ sa bop ñi ngi wax alhamdullilah rabbil alamin ci li yalla may ki ngi di mel ki ku melni cheikh bara ndjay ku melni yalla mo len may nga gis xam bu ñuy andi ñun dañuy jangale kaddu ak jokalante bu ñu gisee ku melni cheikh bara bu ñu gisee ku melni sanjogo ñun dañ ci jang ci ñom dañ nan alhamdullilah yalla ma ñuy xol bu yaatu xolal Hassan Mesre dafa mo amé jot dinañ ci wax dafa am lu ñuy wowe lu tuba di wowe second degré manam yenn say mbiru dina fess ba nga xamné jarul nga koy wax da ngay wax safano bo waxé safa bi ki am xel dina da koy wëlbeuti wax di xam liñ ko waxul lol yep ci la bok xel bu yaatu xol bu yaatu moy may nit mu am lol ñet yi ma wax ni ci suñu gis feek nit ki xam amul lu muy def ak mom feek nit ki gorgolu wu ci du meuna defar dara lu bax ñun ñi ñep
bëgg defar réew mi bëgg japp ci réew mi yi ni nañ ci gorgorlu nañ ci gorgorlu buñu bëggé defar dara lu am barké ndax tay waxon nako sank xër lu bax la xër bu antu tak xel xër bu antu ak xam xam lu yaqku lolo ko yaq suñu borom ci alcorane ci sourate al mutatafifin neena daf ñu melal aljana wax ñu dex wax ñu da am li xet mek ñam lek wax lepp lepp bam na ci bamu bari mu dal ci tek ne wa fi zalika falyatanafasil mutanafisu manam ci li nak kep ko xamne ka kep ko xamne da am positif kep ko xamne da ngay peccho kep ko xamne xecho daf la neex fi bo fi xecho way duma la yett yalla yalla ñuko yalla may yalla ñu yalla may lool yalla ñuko yalla may yalla ñuko yalla may mbokk yi li mo nekkon li nga xamne non nañu bëggol nañ ko bokk ak yeen te nak liñ fi wax yépp de suñu bop lañ doon yedd dañ doon yedd suñu bop defé ko seen kanam ndax seenu sédé nekku sonju ci ñun ku ci dégg lo xamne amna ñëriñ nga jëfëndiko ko ci xamal ne ci borom ba la joggé bu amé nang ci ak ñumté nak ñun ñi ñoroon jëm yalla yalla doli jam yalla yalla doli sutura yalla yalla doli tawfiq